salaatu gi lañuy tudde salaatul yusri wal faraj mu bokk ci xeet yi ñuy jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. salaatu gu am solo la. ku dem ci téereb Ma'aarijul Mu'miniin ila xadrati nuuril mubiin da nga ci fekk salaatu gi. nee ñu ku koy saxoo di ko def di ko jullee ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla dana ko defal yaar yi, al yusru wal faraj. al yusru mooy yàlla jàppandal say mbir lool, li ngay bëgg nga koy am ci anam gu yomb gu jàppandi te doo ca daj ay coono yu bari, loolu mooy al yusru. al faraj nag mooy ku nekk ci xat-xat, xeeti ñàkkat, wéradeeg xeeti musiba yu mën a doon, yàlla di ko ci génne nag, yàlla génne ko ci ba mu set, loolu mooy al faraj. nee na ku ko taqoo nag salaatu gi da nga am yaar yi, al yusru wal faraj. moom nag salaatu gi waxin wiñ ci waxee di ko jullee ci yonente bi ak ñaan yi mu làmboo dafa yéemu lool ci ak neexin, waxin wu neex la. ñaan gi nag niñ ko tëggee it dafa matale lool, mooy allahumma salli ala sayidina muhammadin nuuril alamin wa xawsil muxtaajin wa wasilati rajin wa amal yaisin miftaaxil yusri wal faraj man sharrafa al malakuutu lamma araj salaatan tankashifu biha kurbati, loolu mooy ñaani, wa tuzilu xummati wa tamxu dambi wa tasturu aybi wa taqdi xaajati wa tuxaqiqu gaayati wa tasraxu sadri wa tugnini min faqri wa tuxallisuni min diqi wa tusahilu li tariqi wa taglibu aadaa'i wa yakunu biha dawaa'i wa tarfacu maqaami wa tajmacuni bi imaami wa araahu dawman amaami fi yaqadati wa manaami butuunan wa madharan taxaquqan wa jawhara shuhuudan wa sirra yaqiinan wa jahra fa inna maca al-usri yusra inna maca al-usri yusra wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa sallim. waxin wu kawe la.